man nii laay liggéey ak ñoom de man encaissé naa sama xaalis yàgg na. xam nga moo tax parfois su ngeen yoon nan APR la du APR ma ne ndeysaan comprendre ñu xamuñu si ban business ak ban logique sax laa dugg parce que dama doon nekk gars yi liggéey noppi bàyyi leen kër ci amul benn njëriñ kenn si ñoom gorew ci moo tax ba ma ciy duggaat nii di defar ay journal di wax dama leen ne lii am laa ciy def par la force bëggaat buntu yi gis nga dama ci waxtaan ak benn kër mu ne ma Tange si nga réew bi soo ci bëggee dox il faut faire avec les grands et parler dans la politique nee na politique bi tànk yaa ngi toog jàpp sa njaamur yàlla dañu naan kii mais tànk yaa ngi commencé wax ñoom ñoo lay ragal benn par benn ñoom ñoo lay wool seen bopp te seen intérêt moo leen yëkkati yow it xoolal sa intérêt keroog xam nga maa ngi lay naan Bougazelli bi nga ma woo dama foog nga jàppale ma man pare naa lépp loo bëgg mën na loo war laaj mën naa la ko jox foofu da ngay dem jël li ngay jël su amee benn wax nga waxal ko romb fële bàyyi gars yi di saaga wala di expliquer su ci paree moo xam su ci parewul moo xam parce que décidé woo Cheikh Yérim Seck noonu la def ba nekk fi millionnaire de yor fi ay këram yu dul jeex donc nag luñ ko saaga mi ngi ak sutura mi ngi ak terangam yor ay këram yor ay bigaasam donc nag doo nekk ci milieu ba génn ci doo ci yor dara man sama bopp laay lijjanti ñoom moom dañoo def échec carrément mooy sooy daanu tuune ngay doon Macky moom lii moom dafa leeral carte bi 2024 da jaar ay bagage am da toogi ndànk jàpp njaamuram waaw la des nag ci fii ak 2024 ku ci mën a profité loo ci mën a lekk nga lekk ci jeex na tàkk waaw mais ñoom pare nañ ci te commencé gisante gars yi rek te gars yi ñoo lay soxla kaay moo la gis nga ñun bi ñun ñooy soxla pouvoir ñoom seen bopp ñoom ñoo ñuy soxla parce que ñun ay porteurs de voix lañu ñoom ñoo ñuy soxla man mosuma soxla waa APR ñoom ñoo après ñoom ñooy gis sa influence après ñooy ñëw ci yow mosuma leen gëm politique daal ngay xool sa intérêt parce que ñoom ñëpp yem gëmuma ci kenn